لا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. لا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala mawlana muhammadul hadi ila sirati almustaqim wa ala ahli beytihi altayibin altahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbokki jullit ñi fu waay mën a nekk ci àdduna bi di ñu déglu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal jàmm ak tawfiix waaye di sàkku ci moom ñaan bu baax a baax rawatina nag téléspectateur Ruuxul Adab TV ñuy topp ci groupe yi macha allah wala ci réseaux sociaux yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen di baalu àq di leen baal àq weeru màgg wi ñu génn muy shahru ramadan mubarak di ñaan yàlla buur bi boole ñu jéggal ci barki yonent yàlla muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam nangul ñu suñuy jaamu yàlla macha allah si ni mu toll waaye bañ koo nangu si niñ toll wala niñ ko jëfee ñu ngi sant ñëpp macha allah di gërëm ñëpp macha allah di ziar bu baax a baax di ñaanal ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla jëlee leen fa delluwaat leen seeni njaboot naka noonu ñu feebar rawat na ñu nekk ci lali hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xare leen aljana oyofal suuf seen kaw waaye dëkkale leen ak nabiyiin yi ak siddiqiin yi ak shuhadaa yi ak saalihiin yi bi xaqi muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin di am mbégte ak kontaan bu baax a baax nar a dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di laxdar yi ñu ngi nekkoon ak yéen ci njàpp waxoon nañ leen lan moo waral njàpp ak njàpp mu àllal la wala duut mu àllal yooyu yëpp leeraloon nañ ko tey nag ñu bëgg a dugg ak yéen ci mbir mi muy njàpp ay farataam ak ay sunnaam ak ay ngëneelem njàpp nag dafa am ay farata am ay sunna am ak i ngëneel moo tax mu ne faslun lii faslaay wax la faraa'idul wudu i farataay njàpp sab'un juróom-ñaar leen wala aw sab'atun juróom-ñaar leen jullit bu nekk nag war na koo xam war naa xam farataay njàpp yi takk ko ni mu def ba xam yére yu muy sol ñaata lay jar ni mu def ba xam buy commerce duñ ko nax di jigéen ni mu def ba xam buñ ko joxee dépasse lan lay jënd ba mën a togg añ bu neex nit ñi lekk ko yaakaar naa genn wàll gi bu ko defee dana xam mbiri diineem rawatina farataay njàpp kon nag njàpp ngi noonu nañ ko takk nit ku nekk war na ko jàpp juróom-ñaari yëf rek la moo tax mu ne faraa'idul wudu yi farataay njàpp sab'atun juróom-ñaar leen awalan bi ci njëkk an-niyatu mooy yéene bu ci njëkk mooy yéene waaw yéene nag moom mën naa wax ne lu ëpp ci ñun mënuñ ko ndaxte bu ñuy yéene dañuy wax seen làmmiñ fas naa yéene julli wala fas naa yéene jàppal tusubaar wala fas naa yéene def lii te yéene ci xol lay nekk waaw yéene ci xol lay nekk kon nag ndaxte cër bu nekk cër yi nekk yàlla dafa am lum la jox ngay liggéey waaw làmmiñ yàlla jox na ko liggéey muy jàng alxuraan gis nga julli ci yonent bi ak yu baax yooyu demet ba mu jeex naka noonu bët muy xool lu baax naka noonu loxo wala tànk muy jël lu baax wala muy jëm ci jotaay yu baax yi jotaay yu conférence yu demee noonu xol nag moom yàlla da ko jox yooyu yëpp moom lay teewlu def ko ci xolam lu mel ni yéene waaw yéene moom ci xol lay nekk waaw waaye yéene duñ ko def ci làmmiñ ndaxte boo yéene ci làmmiñ daal mën nañoo wax ne bidaa la ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ba génn àdduna mosta yéene di ko wax naka noonu Aboubacar mosta yéene di ko wax Omar mosta yéene di ko wax
Ousmane mosta yéene di ko wax waaw kon nag yéene ci xol lay nekk waaw ndaxte boo jëlee wàllu xol jox ko làmmiñ boobaa tooñ nga xol kon nag bu ci njëkk mooy yéene ñaareel bi xaslul wacc mooy raxas sa xar xanam nga raxas sa xar xanam mu tàmbalee ci kaw ba ci suuf yàqu ci kiñ bi waaw raxas ko ba mu set waaw bul bàyyi nag ras-rasu jëyi naka noonu bul wàjj bàyyi yàqu bakkan bi ci suuf bul bàyyi ŋaam yi bul bàyyi ginnaaw tuñi yooyu yëpp waaw bul bàyyi ci kaw la tàmbalee saxuwaay karaw gi même boo amee lel tamit ci kaw rek la tàmbalee bul jarul ngay raxas lel bi déedéet saxuwaay karaw gi rek ci lay tàmbalee naka noonu yaatuwaay bi boo jëlee sa loxo yaatal ko ba mu tolloog sa yéen yi fu mu yem rek foofu la yem waaw kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax mooy raxasa xar kanam wax xaslul wàcc mooy ñetteel bi mooy xaslul yadayni mooy ñetteel bi raxas sa ñaari loxo lil mirfaqayni wala ilal mirfaqayni ba mu tolloog sa ñaari conc waaw booy raxas nag mën ngaa tàmbalee ci kaw te am na boroom xam-xam yi wax ne benn mazhab buy wax ne booy raxas mën ngaa tàmbalee ci kaw waroo tàmbalee ci suuf waaw mu ngi dem ba naan sax boo tàmbalee ci suuf nee na mën naa yàq njàpp ala kulli xaal waaye daal na nga raxas sa ñaari loxo ba sa conculi mooy xaslul yadayni lil mirfaqayni wa masxu raasi ak masaa sa bopp masaa bi nag mooy masaa bu njëkk bi mooy farata mooy dem bi mooy farata waaye dikk bi moom sunna la waaw kon nag boo koy masaa nga masaa sa bopp naka noonu bu fekkee ne dangaa léttu na nga fexe daal mu laal karaw gi waaw moo tax ñuy léttu ñoom am na ñoo xam ne buñ sangoo du mat buñ jàppee du mat te boobaa nag boo jullee amoo julli ndaxte yaa ngi amee sobe ba léegi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon ñu jokk muy mees laanallaahu waasila wal mustawsila yàlla nay rëbb na kuy jokk ak ku koy jokk waaw kon nag ala kulli xaal léegi moom boo naan sax mees dafa xaraam wala nangam sangam dañ naa kii moom dafa tardé waaw ndaxte moom yaakaar naa gars yi bàyyi nañ ko ginnaaw dañ naan la kii dafa tardé ala kulli xaal tamit ñu xam ne lu daganoon day dagan ba yomal xiyaam lu xaraam moom tamit day xaraam ba yomal xiyaam lu xaraam tamit bu ko nit ñëpp di def du tax mu dagan naka noonu lu dagan tamit bu ko ñëpp bàyyee du tax tamit yàlla xaraamal ko wala mu xaraam déedéet kon mu ngi noonu wa xaslul rijlayni raxas sa ñaari tànk lil kaabayni wala ilal kaabayni ba ci ñaari doojoor yi waaw boo ko mënee daal raxasal sa ñaari tànk ba sa doojoor yi yëpp rek mu mat waaw wa dalku ak bomb booy raxas mën ngaa bombaale wala boo raxasee ba pare nga bomb wal fawru ak gaaw wala méngale gaaw boobu duñ ko firee nag ngay gaawantu déedéet ngay méngale rek mooy nga bañ daal di jàpp di def leneen di jàpp ba pare yaa ngi jaay boutique jàpp am ku ñëw jënd nga dag ko dem jaay ñëwaat déedéet loolu bëgguñ ko dafa bëgg nga méngale ko ba njàpp li jeex moo tax mu ne waddal ko bomb wal fawru ak gaaw wala wal mu waalaatu ak méngale ak jokk mu ngi noonu moo tax mu ne faraa'idul wudu yi farataay njàpp sabaatun juróom-ñaareen wala sabaon juróom-ñaareen awalan bi ci njëkk aniyatu mooy yéene saaneen ñaareel bi xaslul wacc mooy nga raxas sa xar kanam saalisan ñetteel bi xaslul yadayni mooy nga raxas sa ñaari loxo lil mirfaqayni ba sa ñaari conci wala ilal mirfaqayni ba sa ñaari conci saalisan ñetteel bi wa masxu raasi mooy nga masaa sa bopp mooy masaa dem bi mooy farata waaye dikk bi sunna la لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi